Assalamualaikum. Waaw yaa bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala jëm ci sang-sang yi tey ñoo ngi ñëw fii nii ci benn dëkk bu ñuy wax Gowe fekk ci jàng benn saltige boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réew mi muy def lu am solo tey nag ñu bëgg a seex ak moom ay waxtaan tuuti rek mu xamal leen tuuti ci li muy liggéey ci xamal leen tuuti tamit ci li muy jàppale askan wi doon saltige ñu ngi lay nuyu. Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah siyaare naa la ñëpp bëgg ñëpp kontaan ci yéen rek waa Salam TV siyaare naa leen bu baax di la bëgg rek waaw li ngeen ma laaj ni man dama kontaan ci bu baax a baax parce que bés bi sama bés la dama war a def jaloore bu ñu xam ne def naa jaloore parce que man xale bu ndaw laa dëkk fii fu ñu wax maa ngi dëkk Fatick nag ndax dama màggee fii fu ñu wax Gowe waaw. loolu am na solo waa léegi ñu ñëw fekk la fii fi ñuy wax Gowe fekk la ci bés bu rëy fekk la ci tamit ci bés bu am solo waaw loolu ñu mën a wax sa digganteeg borom bés bi. waaw borom bés bi sama xarit la sama doom bay la ma woon fekkuma Ndakaaru moo ma téléphone man fan yii bi dama bëgg nga ñëw ci sama bés def ci dara ñu xam ne yow def nga ci dara kon nag loolu moo tax ma mer def lii waaw bu ñu woon sama coobare man duma def lii waaw bu ma fekkoon ci sama néeg fu may liggéey di nga kontaan ci kattanu suñu borom man a wax. waaw léegi loolu am na solo borom bés bi sa xarit la sa lépp la moo tax mu tudd la bés nga bàyyi sa ite bàyyi sa lépp ñëw fekk si ko loolu dégg nañ ci bu baax a baax waaye tamit ci loolu ñu mën a wax ci li nga xamante ne loolu ngay jàppale askan wi ak li nga xamante ne loolu ngay jàppale doomu aadama yi. waaw champion li nga posé question noonu man xam naa ci bu baax parce que man maa ne fi nga xam ne man xale la dimbale doomu aadama yi rek man ku am dépression bopp man boo ñëwee ci man dinaa la faj waaw ku xam ne da ngay daanu dépression bopp boo ñëwee ci man dinaa la faj bu dee jigéen 3 jours ma faj la bu dee góor 4 jours ma faj la ndax nag fii mun ma fi wax dara parce que man damaa kontaan ba mun a wax ci dara waaw ndax nag maa ngi leen gërëm waa Salam TV maa ngi leen gërëm di leen sant di leen ñaanal tuuti fan kontaan naa bu baax a baax. ñu ngi lay laaj ndax yow boo jógee fii nii fan ngay nekk Ndakaaru Njaay ak fan ngay def ci doomu aadama yi parce que bi ñu am ñu ko te ndax ñu ñu ko di jàppale daal ci seen wàllu liggéey ak ci seen wàllu appartement boo nekkee daal daan sa doole ñu ko wax dinañ fa askan léegi yow lan lañu sa wàllu xam-xam ñu mën a entretenir ndaw ñi ba seen wàllu liggéey mën ci avancer. waaw man nag champion kontaan naa ci la question man fu ma leen Dakar gars yi xam nañ ko parce que man Bara Diouf laa doon àndal Bara Diouf artiste boo ñëwee Grand Yoff fu ñu wax Grand Yoff boo ma woowee di may jot xam nga mu nekk Grand Yoff man dinaa la tegtal bu ma ñëw wax man Grand Yoff lay nekk man Bara Diouf laa doon ànd di am programme bi tudd Awa Faye woo ma téléphone vraiment Sokone woo ma téléphone ne damaa bëgg nga ñëw ci sama programme bu ma ñëwee ñu def li ma mën ci yàlla tax daanaka fii ñëwu ma ci dara waa Salam TV bu ngeen ma xam bu ngeen ma amee ji la ngeen fekk ma Grand Yoff wala Adama Senghor ma ànd ak Bara Diouf ngeen xam ne man li may dund man xam nga waaw. léegi yow dama laa bëgg a laaj ñu jox ndaw ñi sa numéro téléphone nga xam ne ñun dañuy jàpp benn jour boo xam ne pour yow rek la invitation lañ lay defal ñëw ba Grand Yoff fekk ci la nga dalal ñu waxtaan ak ñu posé ay questions léegi sa numéro téléphone nga bëgg a jox ko waa Salam TV pour nga xam ne képp la soxla rek mën la cee woo. waaw merci beaucoup waa Salam TV sama numéro 76 la waaw 474 78 90 76 waaw 774 78 90 ba moo wecc sama numéro nga woo nga jot
waaw maa ngi jégalu nag xam nga ne séeréer yi teewul man séeréer laa waaw damaa yenn saa yi ma dugal ci séeréer yi dama ngeen a xam. waaw kon ñu ko defee ñu ngi lay jaajëfal kon xar o lay tawe ando den refu Salam TV we ando naye ndefa xa teɓanonga xa ando naye wene ngara ngarid kam aar fe a soga ndef xa teɓanonga ando naye ka ngarida kam aar fe a mbugo taye den waar deno kon xar o ley nulta wa Salam TV xane i wa Salam TV maxey gidma nuun to yakara nuun yaam mene yasam roga bisa nuun bo kene maaga neke roga fe kene fe fo ando naye oxu refna sirfoto nuun a content na paax a paax a bisa nuun mbamir a ret bo a tene tene a ngeen wa a leyele wa Salam TV na mbiyanoyo maxey joko njalo na paax to gidma nuun to yakara nuun yaam bes fe kene mbina meke no saate fe kowe refo kena fiya men jalorit nu ngaroyo mbatam doole yaam ku moona doole yo rek i kon waram waago gidma nuun to roga tax maxey gidma nuun roga bisa nuun ma ando naye ino antenne ke fuuɗa nuun wa Salam TV a paax a paax i merci beaucoup ok kon wa Salam TV a njaajëfalanga paax kon xaye kat wa Salam TV wene ndaldu men ngalanga leyel gowe a saptuna saltige fa maak a ngara saq fo ten waxtaan non saltige fe a jofta numéro fe o ten fina jalajal ando naye dimle a askan wi a dimle a doomu adama ke ko numéro fe xene a lebaya képp ko ando naye ko saq déflexion o garanga ma ten inchallah no kotandero ko fe ando naye dina cita fop xan te fajong a refanga o tew ta 3 jours rek xan te xet na roog xan jeg fop o saafara lu maaga donc képp ko ando naye buga numéro ne topi wa Salam TV ndimono te xene ko gis na wa Salam TV jo tamañal ko ngi betana o kontaan wo la sa roog fi jam That's